بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بقي نوغي سنتي الله سنو برم تبارك وتعالى دي جولي تي يننتم صلى الله عليه وسلم di leen nuyu ci nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh kon ñu tàmbaliwaat weneen saar wu bees muy suuratul jaathiya al jaathiyatu ñu ngi ko jëlee ci kalimatu aljusuwu maanaam sukk loolu lay aljaasiya loolu lay tekki ci biir saar wi sax am na foofu sunu borom di waxee jaasiya wa tara kulla ummatin jaasiyatan nee na keroog yawmal qiyaam nga gis xeet wu ci nekk rek ñu daal di sukk seeni bëti woom maanaam wa tara kulla ummatin barikatan ala rukabiha xeet wu ci nekk rek nga gis mu daal di sukk ay bëti woomam di toroxlul sunu borom tabaraka wa taala bu keroog yawmal qiyaama kon aljusuwu mooy sukk am na ci xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama keroog bi mu wax ni inna lillahi ibadan laysu bi anbiyaa wala shuhadaa yaghbituhum ash-shuhadaa'u wal anbiyaa'u yawma al-qiyaama liqurbihim min allahi ta'ala wa majlisihim minhu yonent bi nee na yàlla am na ay jaam yoo xam ni duñu ay yonent duñu ay shahid duñu ay shuhadaa'u waaye nag bu yawmal qiyaamee shuhadaa'u yi dañ leen di dañuy ñee jaam yooya yonent yi dañuy ñee jaam yooya lu tax ñu leen di ñee ngir jege gu ñu jege sunu borom tabaraka wa taala keroog ak seen wàccuwaay ci kanamu sunu borom bu kerogee bi yonent bi waxee lii rek fajatha a'rabiyun ala rukbatayhi am benn arabi daal di sukk ay bëti woomam di ko laaj ni ko ñooñu luñ def fajatha googi laa soxla woon kon jaasiya mooy sukku sunu borom tabaraka wa taala tàmbalee na saar wi ci lenn ci ay xaraf yi nga xam ni yàgg na ko tàmbalee ay saar wi mi ngi tàmbalee xaamim gii nag juróom-ñaari saar ci alquran tàmbalee na baat yi xaamim xaa xaraf la miim xaraf la sunu borom tabaraka wa taala nag moo xam li mu namm ci baat yooyu ci xaraf yooyu moom moo ko xam tàmbalee na ko nag saar yu baree bare ci alquran lu ci mel ne ke Siin miim alif laam miim alif laam raa dégg nga kaaf haa yaa ayn saad benn bu ci nekk ci saar yooyu ci seenu tàmbali sunu borom tabaraka wa taala boo xam la mu ca namm kon tanzilul kitaabi min allahi al-aziz al-hakim tanzilul kitaabi wàccuk téere bi di alquranul karim ak wàccam min allahi ma nga jógee ca yàlla sun borom al-azizi yàlla ma nga xam ni mooy aji not ga ci léppam alxakimi ma nga xam ni mooy ko xereñaka lool al aziz mooy ka nga xam ni moo not lépp walillahi al izzatu wa li rasuli yàlla moom mooy ka nga xam ni mooy boromu not ga moo not ay jaamam ci léppam
waaye alxakim mooy ko xereñe ka nag lool xereñ mooy koo xam ni lépp li ngay def ak lépp li ngay wax danga koo teg ca palaasam maanaam la nga war a wax danga koy waxee ca waxawkaayam ba la nga war a def danga koy defee ca defukaay ba maanaam wadu shay'i fi makaanihi almunaasibi lahu jël am mbir teg ko ci palaas ba mu war a toog maanaam su fekkoon da ngaa ñëw ci barab bi fekk ñëpp mer ngay reetaan loolu du xakim waaye loolu ak maanaam ak tëxit la tëxit waaye nga ñëw fekk ñëpp di ree kaf di kontaan di bëgg yow ngay ñëw di mer rek loolu tàngu xol la loolu mooy tàngu xol dégg nga foo war a wax nga wax foo wërta wax nga wax loo war a def fii nga def ko fii loo warul defee nga def ko fee loolu du xakim waaye xakim mooy li nga war a def fii nga def ko foofa li nga war a wax fii nga wax ko foofa noonu nag la suñu borom tabaraka wa taala mel ci léppam mboolem lu mu def ci ay jaamam rek maanaam jaami ni mu leen bindee noonu leen war a bindee lii xew ci adduna noonu la war a xewee ñiy faatu noonu lañu war a faatoo ñii amit noonu lañu war a amee maanaam lenn lu ci nekk ni mu amee rek noonu la war a amee loolu mooy alxakim aleykum salaam waaye nag yàlla suñu borom bu fekkee dafa nekk al aziz nekk alxakim kon li mu wàccee day nekk al aziz day nekk alxakim yàlla bu dee xakim alquran ji xakim la war a doon yaasin walquraanil xakim yàlla al aziz la kon alquran ji al aziz la inna alladina kafaru bidikri lamma jaahum wa innahu la kitaabun azizun gis nga ko kon yàlla mooy aji not ga ci lépp waaye nag alxakim mooy ko xereñe ka lool inna fi samawati yàlla mu ni nekk na ci bind gi nga xam ne bind naa ko asamaan man yàlla seen boroom wal ardi ak bind gi ma bind suuf nekk na ca la ayatin ay kéemtaan yuy wane ni sun borom tabaraka wa taala kenn la yuy wane ni sun borom tabaraka wa taala mooy borom kàttan ga yuy wane ni sun borom tabaraka wa taala ku wéet la lool yuy wane ni it sun borom tabaraka wa taala képp a yeyoo ñu jaamu ko kon bind gi sun borom bind asamaan bind ko suuf day wane kàttanuk sunu borom waaye nag lil muminin ñeel ñi nga xam ni dañoo gëm yàlla seen borom tabaraka wa taala lu tax yàlla mu ne lil muminin te waxul linnaasi ajmain nit ñëpp maanaam kenn ku nekk rek boo xoolee asamaan ni ko sun borom tabaraka wa taala bindee ni mu ko def tàllal ko nga xam ne amul benn barab boo xam ne day dëng wala day weng wala day bënn tàllalee ko suuf naka noonu lu tax yàlla waxul ni kéemtaan la guy wane ni yàlla kenn la ci ñëpp waaye mu ne lil muminin oxo kay kéemtaan la ci ñëpp waaye nag ñi nga xam ne dañoo gëm déggal suñu borom tabaraka wa taala ñoom ñooy xalaat ñoom ñooy nangu waaye ñi ci des nag duñu xalaat duñu nangu moo tax suñu borom mu ni inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi llayli wan nahaari la ayatin li ulil albaabi nee na bind gi yàlla bind asamaan ak suuf wuute gi mi wuutale guddeeg bëccëg ay kéemtaan yu wane ne suñu borom kenn la waaye nag ca ña nga xam ni ay boromi xel lañ di xalaat mooy jullit ñay xalaat di xellu dégg nga ko kon noonu la demee dégg nga ko beneen laaya buy wane ni kàccoor yi xam nañu kéemtaan la waaye dañu bañ wa ja'alna as-samaa saqfan mahfuuza wa hum an ayatiha mu'ridun yàlla mu ni def nañu asamaan si muy ab téeg bu yëkkati ko bu kawe téeg mooy terrasse yàlla mu ne asamaan si def nañ ko ab téeg bu kawe mahfuuzan muy nag lu ñu wattu lool ci lépp loo xam ne da koy ñaawal wala da koy amal ay bënn wala yu ni mel yàlla mu ne ñu wattu ko waaye nag ba du daanu ci kaw nit ñi waaye nag wahum ñoom ña nga xam ne ay kàccoor lañ di ay yéefar an ayatiha mu'ridun dañuy dummóoyu lànk
bañ a gis kéemtaan yi nga xam ni mooy wane ni suñu borom tabaraka wa taala kenn la ci bind gi bind asamaan dégg nga kon noonu la demee suñu borom tabaraka wa taala bind gi mu bind asamaan ak bind gi mu bind suuf ay kéemtaan la yuy wane ni suñu borom tabaraka wa taala kat kenn la waaye nag ko am kattan la lool yàlla teg ca mu ni wa fi xalqikum nekk na ci it bind gi leen suñu borom tabaraka wa taala bind la ayatin gis nga ko ay kéemtaan yuy wane ni suñu borom kenn la suñu borom kattan la suñu borom rek a yeyooy jàmm loolu it nekk na ci bind gi leen suñu borom tabaraka wa taala bind yéen doomu aadama yi tàmbalee ko nag keroog ba ngeen nekkee suuf yàlla suñu borom jaarale leen min nutfatin ci toq maniyu jaarale leen ci min alaqatin ci lumbu deret jaarale leen min mudga mooy ay suuxi ndawal suñu borom fii la leen jaarale nekk ay toqi maniyu ba mu yàgg nekk lumbu deret nekk suuxi ndawal nekk ay yax ba nekk doomu aadama génn toog nii di dem ak dikk di wax di dafa ka dikk yàlla mu ni looli kéemtaan bi wane ni suñu borom kenn la mi ngi ci waaye it kéemtaan bi wane ni suñu boromi kattan la loolu mi ngi ci wa fi xalqikum waaye it wa maa yabussu ak li nga xam ni suñu borom tabaraka wa taala dana ko wasaare bassa mooy lan mooy diffusé na bassa mooy diffusé na mooy tasaare na yabussu bassan kon wa maa yabussu ak lépp li nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala dina ko wasaare min daabatin ci ay daaba mooy ci yii di dox xar yeeg bëy nag yi fas yaak mbaam ya melentaan yi yooy weñ yi lenn lu ci nekk sunu borom tabaraka wa taala bind ko wasaare ko ci àdduna nee na loolu it luy wane ni sunu borom tabaraka wa taala borom kattan la luy wane ni yàlla ku wéet la loolu mi ngi ci loolu sunu borom tabaraka wa taala bind ko moo tax mu ne aayaatun moom it ay kéemtaan la li qawmin ñeel ay nit ya nga xam ni yuqinuuna dañuy am ak pas-pas ak yaqiin ci ni sunu borom tabaraka wa taala mooy seen borom ni sunu borom tabaraka wa taala moo leen moom ñooñu it danañu xam ni buñ xoolee ni yàlla binde doomu aadama ni yàlla bindee yi mu tasaare ci adduna nga xam ne tey xoolal fi doomu aadama jaar suuf la woon suñu borom daf ko toq maniyu daf ko lumbu deret ay suux yax ba mu nekk nit toog di dem kenn ku ci nekk boo gisee foofu la jaar loolu boo ko xalaatee rek wa fi anfusikum afala tubsirun boo ko xoolee rek xam ne suñu borom tabaraka wa taala kenn la moom rek man waaye nga xool yi mu wesaare xar yi ni mu leen def ak bëy yeeg mbaam yi xoolal ma yoo yi di naaw di màtti guddi nga xam ne bokk na ci mbindee fi suñu borom yi gën a tuuti boo xoolee sax da ngay defe ni moom bokk na ci ñi gën a doye de waaye kéemtaan dong la feese nga xam ni borom xam-xam yi gëstu ci yoo nee nañ yoo mën naa nen lu ëpp téeméeri nen daanaka ci benn biir bu gàtt lu ëpp téeméeri nen ci dundam gu gàtt googu mën naa nen lu ëpp 3 junniy nen moom yoo boo koy xalaat da nga naan waaw fu ñu nen yi jaar nu mu ko nenee yoo moom yi ci boppam weñ nga xam ni ni mu mel ni mu kéemtaane moom it nga xam ni mën naa dal sa kaw def fa lam fay def ba àggal ba dem yoonam yow doo ko yëg moo tax suñu borom tabaraka wa taala ba muy wax ak ña nga xam ne dañ fay bàyyi yàlla di jaamu ñeneen li qawmin yuuxuñu nag yi gis nga ko daf ni inna alladina tad'uuna min dunillah lan yaxluqu dubaaba wala wijtama'u la nee na ñii ngeen di topp di leen woo bàyyi fi yàlla weñ sax mënuñu ko bind lan yaxluqu dubaaba wala wijtama'u lahu même su fekkoon dañoo booloo ñoom ñëpp bëgg a bind benn weñ nee na mënuñu ko bind wa in yaslubuhum dubaabu shay'an la yastanqiduhu minhu même su weñ wi ñëwoon dal seen kaw def fa dara wala mu jël fa dara nee na mënuñoo xettali seen bopp sax ci loolu weñ wi leen di dal di ca cabinet mënuñoo xettali seen bopp ci loolu mënuñu ko yàlla nag mu ngi da'ufa at-taalib wal matlub
ñii woote ngir ñu topp leen ba fi yàlla lott nañ waaye nag ñii woote topp ñeneen ñu dul yàlla lott nañ da'ufa at-taalibu wal matlub kon yàlla sunu borom tabaraka wa taala bind gi mu bind adduna nit ñi ak daaba yii di dox ci adduna boo ko xoolee xam ne sunu borom léppam kémtaan la dégg nga ko yàlla sunu borom teg ca mu ni waxtilaafi layli nee na wuuteeg guddi gi wan nahaari ak bëccëg ya wuuteeg guddi yi ak bëccëg ya day loolu it kéemtaan la guy wane ni suñ borom kenn dong la suñ borom kattan la ku yeyoo ak jaamu la moom dong guddi yi ni ko suñ borom di defee mu lëndëm lool nga xam ne bu waay tolloon fee doo ko mën a seen lu fi da nga am làmp waaye bu dee bëccëg fu waaye mën a taxaw di janoog yow da nga koy séen lu mu sori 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 da ngay séen luy taxaw jant ba ni wang bu dee guddi nag jant ba dem yoonam weer wi ñëw ànd ak biddiw asamaan si fees dal ak biddiw te loolu du am ci bëccëg ki def loolu da ngay xam ne kii borom kàttan la da ngay xam ne kii kenn dong la waaye nga gis léegoo-leeg guddi gi day gudd lool bëccëg gi gàtt léegoo-leeg bëccëg gi gudd lool guddi gi gàtt loolu nag ci kéemtaani suñu borom la tabaraka wa taala selon ci période yi ci jamono bi weer yi ci nekk am na nu guddi gi di toll weer yi ca des am na nu bëccëg yi toll noonu la ko suñu borom tabaraka wa taala wasaare ci fukki weer yi ñaar yi loolu nag kàttanam la ak kéemtaan la ma keneen mënu ko kuddal lool yàlla mu ni boo xoolee loolu da nga xam ni man day ku yeyoo jaamu laa tey ku wéet laa ta ku am kàttan laa waaye it wa ma anzala allah ak mboolem li nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala dina ko wàccee min as-samaa'i mu jóge ci asamaan min rizqin ci wërsëg mooy ndox mi wàcc ci kaw asamaan waaye nag min rizqin ci wërsëg fa ahya mu daal di dundal bihi ca wërsëg woowee muy ndox may wàcce ci asamaan mu dundal ci al arda suuf si baada mawtiha gannaaw ba nga xamee ni suuf si dafa deewoon ba noppi xoolal fi mu ne nii suuf si boo demee ci àll bi dafa wow ñax it dee nañ lépp garab yaag yu ci baree lax nañ dee waaye sunu borom bu wàcce woon am ndox rek da ngay gis mu daal di tàmbali dundaat kon fa ahya bihi al arda baada mawtiha waaye nag wa tasrifi riyaahi ak wëlbati gi muy wëlbati ngelaw yi léegoo-léeg nga gis ngelaw li bari lool ànd ak suuf su bari léegoo-léeg nga gis ngelaw li bari lool te du ànd ak suuf waaye léegoo-léeg nga gis ngelaw li bari lool sedd guy ñu naan sedd bi ngelaw li la waaye léegoo-léeg ngelaw li bari lool tàng jër loolu ki koy def mooy sun borom tabaraka wa taala ngelaw mën naa ñëw daaneel ay néeg ak i taax ak i garab waaye ngelaw léegoo-léeg mën naa ñëw rombon xale bu ndaw fii du ko mën a sax yóbbu loolu ci kàttanu sun borom la ak ay kéemtaanam saa boo ko xoolee càmbar ko xalam ko da nga xam ne sun borom bi kat dafa yéeme tey moom rek a yeeyoo jaamu moom rek a mën a bind nekkate wa tasrifi riyaax yi loolu nag boo ko xoolee mu ni aayaatun ay kéemtaan la yoo xam ne yi waneen sun borom kenn la waaye nag ba tey li qawmin ñeel doomu aadama yi nga xam ne yaqiluuna yu xellu lañ ba tey doomu aadama yi xellu gis nga ko lil muminina fële mu ni li qawmin yuqinoona di kaat li qawmin yaqiluuna gëm yàlla am kóolute ci sun borom tabaraka wa taala di xalaat nag ci bindee fi sun borom yi kon xalaat googi dalay tax a yokku ak gëm yàlla bu baax a baax a baax moo tax sun borom wax na ko ci jeneen laaye mu ni inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi llayli wan nahaar wal fulki allati tajri fi lbahri bima yanfau nnaas wa ma anzala allahu min alsamai min main fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha wa basa fiha min kulli dabbatin wa tasrifi riyahi wassahabi almusaxari bayna alsamai wal ardi la ayatin li qawmin yaqiluuna laay ji ma wax sànq nag dafa gën a détaillé lu gën a yaatu ndax nee na nekk na ci kéemtaani sun borom yi boo ko xoolee mooy bind gi mu bind asamaan ak bind ko suuf wuutale guddi yi ak bëccëg yi ni ma ko waxee sànq waaye it bind leen ay gaal ak i bato ñuy daw ci kaw ndox mi ci njariñal doomu aadama yi bi maa yanfa'u naas ci njariñal doomu aadama yi gis nga ko ci njariñal doomu aadama yi boo xoolee tey daanaka adduna la gën a bari ca la ñuy dundee ak di ko jëfandikoo ci ndox mi lay jaar la gën a bari la ñuy dundee di ko jëfandikoo ci ndox mi lay jaar kon bi maa yanfa'u naas wa ma anzala allahu min as-samaa'i min maa'in ak li sun borom di wàcce jóge asamaan di ndox fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha wa tasrifi riyaahi wa sahaabi al musaxari bayna as-samaa'i wal ard ak ni muy wëlbatee ngelaw gi ba noppi nag
daa di tàggat niir yi nga xam ne moo nekk diggante asamaan ak suuf kon suñu borom tabaraka wa taala boo xoolee adduna di ci xool ak di ko xalam ak di ko càmbar da nga xam ne ku yeyoo ak jaamu la moom borom bi tabaraka wa taala sëriñ bi xoolal tey yàlla suñu borom wa fi anfusikum afala tubsiruna xool leen seen bopp bu ngeen ko xoolee rek da ngeen waaru benn borom xam-xam bu mag mi ngi koy détaillé ci détaillé gu xat gu sew goo xam ne boo ko càmbaree rek da ngay xam ne yàlla ku kéemtaan la doomu aadama ci boppam karawi bakkan yi nekk ci biir bakkanam loolu dafa am lu tax suñu borom tabaraka wa taala def ko fa maanaam ngelaw lii di ñëw nga di ko nooyi di dugal ak a génnee karaw yooyu nekk ci buntu bakkan bi daa am lu muy segg jël oxygène bu baax bi génnee bu baaxut bi loolu moo tax karaw yooyu suñu borom tabaraka wa taala def ko fi nga xalaat ci loolu rek yow nga xalaat nopp doomu aadama suñu borom tabaraka wa taala def ci ay produits yoo xam ni bu doon produit yooyu amut fa bu doomu aadama tëddee di nelaw guddi man ngaa yeewu fekk sa bopp bi fees dell ak i gunóor ak i melantaan mbaa ay sangaleñ ndax dañuy dox rek pax muñ gis dugg ca waaye suñu borom def na ca produit boo xam ni lu duggoon ba tiim ko sax loola dalay sonal nga daw génnaat produit boobee suñu borom def te dalay sonal nga daw génnaat soo dëgëree bopp ba jàll loola dalay rey nga soppi ko nekk jurgóot ëllëg bu waaji di fomp ay noppam nga bokk ci génnaale kon loolu kattanuk suñu borom la tabaraka wa taala moo tax mu ni xool leen seen bopp donc wa fi xalqikum bu ngeen ko xoolee rek xam ne suñu borom tabaraka wa taala benn buur la kenn kese la yàlla nag mu ni tilka loolu lii ma leen waxal kéemtaan yi tilka yii ma leen fi waxal détaillé leen ko ayatullahi mooy ay kéemtaani suñu borom la yoo xam ne nag natluha ñun de yàlla dañu koy nettali dañu koy jàng mooy nahnu naqussu alayka natluha dañu koy jàng alayka ci yow Muhammad bil xaq ci dëgg nag lii ma la waxal fii léegi dañu la koy wax yow Muhammad ci dëgg nag ngir lan ngir nga bàyyi xel ni suñ borom tabaraka wa taala kenn la ngir lan nga jaar ca gëm suñ borom tabaraka wa taala gëm kattanam kon tilka ayatullahi natluha alayka bil xaq kon alquran lépp lu mu indi nettaleel ko yonent bi rek wala mu wax ko ci ay kéemtaan dafa bëgg doomu aadama yi xalaat ci afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha yàlla mu ni ndax du ngeen càmbar alquran ndax du ngeen ko xool xalaataat ko li ci suñ borom wax wala seen xol yi daa tëju mu daan wax yonent bi ni ko fa dhakkir bil qur'ani man yaxaafu waid del waare ci alquran yow booy waare waxal alquran rek ak li ci nekk ci ay kéemtaan su boobaa ka ragal yàlla dana ci mën a waaroo kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkara ulul albaabi téere la boo xam ne bu barke la moom alquran ñu wàcce ko ci yow ngir lan ngay settantal laaya yi ànd ko ak sa saxaaba yi ak ñi la gëm wa liyatadakkara ulul albaabi su ko defee borom xel yeeg borom xalaat yi mën cee xalaat daal di fàttali ko waat seen borom mooy kam kon loolu mooy tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq bi loolu amee nag yàlla mu ne waaw gannaaw xam ngeen loolu léegi nag fa bi ayi xadiisin waaw ana ban wax judul wax ji ana ban wax baadallahi gannaaw wax yàlla ji wa ayatihi ak kéemtaanam yi yuminuuna ngeen di gëm waaw lii yàlla wax ko lii lépp ci ay kéemtaan ci ay jëf yu suñu borom jëf loo xam ne mënu leen ko bu ngeen àndoon yéen àdduna sépp mënu leen ko waaw lii lépp nag gannaaw lii ana lan ngeen di weddi waat di gëm loola bàyyi fi lii fa bi ay xadiisin baadallahi wa ayatihi yuminuuna ana ban wax gannaaw waxi suñu borom ji ngeen di gëm dégg nga ko suñu borom tabaraka wa taala nag mu ni ànd ak loolu nag lépp nag am na ba tey ñuy weddi ak di sos yàlla mu ni waylun mbugal ñeel na li kulli affaakin ñeel képp koo xam ne ab soskat la asimin di ko bari bàkkaar al afaak moo ñu ngi jógee ci kalimatu ifk al ifk mooy bàkkaar maanaam mooy fen waaye nag fen bi akdabul kadibi al ifk moo gën a rëy fen mën ngaa dégg dara nga yokk ca dara njar ca rax ca ay mbir yu ci bokkul loolu fen la waaye al ifk mooy fen woo xam ne da nga koo sos xamoo fan la jógee
nga sosal sa bopp al fen yàlla mu ñu nag mbugal ñel na ki nga xam ne ab soskat la gis nga ko afaak mooy ab soskat dégg nga ko asimin mooy ku bari bàkkaar al ismu kalimatu al ismu alif tha mim al ismu mooy bàkkaar inna ba'da dhanni ismun bàkkaar asimun mooy aji def ji bàkkaar ji asim mooy ku bari bàkkaar gis nga baat bi de boo ne asimun fa innahu asimun qalbuhu def na bàkkaar waaye boo ne asim mooy ku bari bàkkaar dégg nga ko waylun bugal li kulli afaakin ñel na képp koo xam ne ab soskat la asimin di ku bari ay bàkkaar yàlla mu ne yasma'u ñii di weddi yasma'u dañuy dégg ayatillahi kéemtaani yàlla yii dañ koy dégg de xam ni yàlla bind asamaan suuf ak li yàlla te détaillé lépp dañ koy dégg waaye nag tut laa ñu di ko jàng alayhi ci moom waaye nag summa yusirru topp mu daal di sigiñu al israr mooy jàpp ci dara bañ ko bàyyi mooy al israr sigiñu lànk rek sigiñu mustakbiran di rëy rëylu maanaam dañuy weddi saa yoo leen waxee alquran ñu lànk rek ni mukk li ñu jàpp mooy dëgg li ngeen di wax yàlla waxu ko yonent bi kii Muhammad day sos ab soskat la du wax ko du dëgg lii mu naan yàlla moo ko bind ko lii mu naan yàllaa ko def defu ko lii mu naan day am du am kon yusirru summa yusirru topp ñu daal di sigiñu mustakbiran di rëy rëylu ka an lam yasmaaha ba mel ne musta dégg alquran ji ñu di ko jàngale ba mel ne musu kaa dégg su ko defee nag yàlla mu ne kooku day fa bashirhu na nga ko xabaar na nga ko xabaar gis nga ko fa bashirhu mooy na nga ko bégal al bushra mooy mbégte ak kalimatu bushra boo ko waxee rek bàyyi loolu mbégte la waaye nag boo ne fa bashirhu bi adabin day soppi ko xabaar ko ni ko am mbugal dana dikk alimin gu metti ci moom fa bashirhu na nga ko xabaar ni ko moom bi adabin ci am mbugal alimin gu metti lool ñu di ko wax alquran mu sigi ñu lànk rek ci topp ci rëy rëyam yàlla mu ne na nga ko bégal ni am mbugal dana ko xaar ëllëg yawmal qiyaam yàlla nag mu ni wa ida alima su fekkee dañoo xam min ayatina ci sunu aaya yi shay'an dara ittaxazaha dañuy jàpp aaya yooyee huzuwan ak reetaan maanaam ak saboota lañ koy jàppee ulaika nee na ñooñu gaay ñooñu lahum ñel na leen adabun mbugal muhinun mbugal goo xam ne gu leen di doyadil la adabun muhinun ñaari laay yi nag sun borom tabaraka wa taala da ko boole ci wenn saar waaye nag juutal ko maanaam njëkkee bi indi bi dafa am ñoo xam ne buñu daan dégg ay baat ay alquran dañuy jël la leen ca neex di ca nax nit ña ak di saboté ak di reetaan wa ida yàlla mu ni wa min annaasi man yashtari lahwa alhadithi li yudilla an sabilillahi bi gayri ilm wa yattaxidaha huzuwan ulaika lahum adabu muhin lu tax wa ida tutla alayhim ayatuna waaw góore wa ida tutla alayhim ayatuna walla mustakbiran ka an lam yasmaaha ka anna fi udunayhi waqra gis nga ko fa bashiru bi adabin alimin dégg nga ko nee na am na ci doomu aadama yi ñoo xam ne suñu déggee aaya yàlla yi dañu koy jël ca la leen ca neex jublu ca ak saboté ak reetaan ak yàqal doomu aadama yi ba duñ mën a topp seen borom tabaraka wa taala yàlla nag mu ne ñooñu day nañu xam ne danañu am mbugal mu metti mu tar lu tax ñuy am mbugal ndax bu ñu leen jàngalee aaya yi suñu borom yi tabaraka wa taala ngir waar leen nee na walla mustakbiran ñu daal di wane ginnaaw daw du mooyu nag di rëy rëylu gis nga ko mooy suma yusir mustakbiran gi ba wax fii walla mustakbiran ka an lam yasmaaha ba mel ne mësu ko dégg ka anna fi udunayhi waqra mu mel ne dafa def ci nobbi ab saañ nga xam ne day def ci nobbi ab saañ nga xam ne du dégg dara yàlla mu ni fa bashiru bi adabin alim ñooñu nañ ko bégal ci am mbugal mu métte métti yàlla nu ci yàlla musal yàlla nag mu ni min waraihim nekk na ci seen gannaaw loolu lay baat bi di tekk ci arab min waraihim nekk na ci seen gannaaw jahannama waaw jahannama ci gannaaw nit ñi la nekk wala ci kanam nit ñi ci kanam nit ñi la nekk lu tax nag sunu borom mu ni min waraihim
nekk na ci seen gannaaw jahannama alquran léegoo-leeg dana jël kalimatu alwara firee ko al amam ci seen kanam ci laayu bare kalimatu wara day firi kanam mu ne la maam góor undur wara ak loolu ñëpp xam nañu ci kàllam ak araam mooy maam góor xoole sa ginnaaw maada tarakta wara ak loo bàyyi sa ginnaaw al wara yaani xalf waaye bu dee ci alquran léegoo-leeg day firi kanam xoolal wa amma safinatu fa kaanat li masakina yacmaluuna fi lbaxri fa aradtu an acibaha wa kaana waraahum malikun nee na gaal gi li tax ma sikkal ko dafa nekk ci seen kanam benn buur boo xam ni gaal gu rafet bu mu gis rek jël ko moo tax ma sikkal ko foofu ba muy wax daf ni wa kaana waraahum nekk na ci seen kanam malikun ab buur yaxudu kulla safinatin gasba gis nga kon mbir mi noonu la yatajarrauhu wala yakaadu yusiixuhu wa yatihi almawtu min kulli makanin wa ma huwa bi mayitin wa min waraihi adabun ghalid nee na waa sawara dee da leen di dikkal boor bu nekk ñuy bëgg a daw génn waaye ne duñ mën a génn te nañu xam ni la ca topp ci seen kanam meneen mbugal a nga fa dégg nga ko hatta ida jaa ahadahu almawtu qaala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha lu ci topp wa min waraihim barzaqun ila yawmi yënga ko kon barzaq seen kanam la nekk wala seen gannaaw seen kanam la nekk waaye foofu yàlla min waraihim la jëfandikoo min waraihi ci alquran yu bare kanam lay tekki kon yàlla mu ni min waraihim nekk na ci seen gannaaw ci seen kanam jahannamu sawaras jahannam yàlla ñu ci yàlla musal ndax lan lu tax loolu am parce que dañoo weddi aaya suñu borom yi dañoo lànk topp la ñu topp rek di rëylu di fatt seeni nopp ci kéemtaani suñu borom yi yàlla mu ni ci seen kanam kat am na sawaras jahannam te bu boobaa wala yughni du jariñ anhum ci ñoom maa kasabu mboolem lu ñu fagg woon ci alali adduna ak lu ñu mënoon a am ci adduna loola mënu leen a jariñ mukk ba duñu tàbbi sawara yàlla nu ci yàlla musal yàlla nag mu ni shay'an ci dara du leen mën a jariñ ci dara wala mattaxadu min dunillah wala tayit déet du leen mën a jariñ mooy baatub walaa bi wala te déet du leen mën a jariñ mattaxadu la nga xam ne jàppoon nañ ko min dunillahi bàyyi fii suñu borom tabaraka wa taala kon seen alal lu mu mënoon a bari du leen jariñ du mënta dox seen digganteeg mbugalum suñu borom waaye it la ñu jàppoon it du mën a dox ci seen digganteeg seen borom tabaraka wa taala ci mbugalum suñu borom yàlla noonu ci yàlla musal la ñu jàppoon ci lu dul yàlla awliyaa muy ay méngoo muy ay yàlla ñu def ko yàlla loolu mënta dox seen digganteeg mbugal mukk kon la ca des mooy walahum am nañu azabun am mbugal azimun mbugal mu tar mu metti yàlla nu ci yàlla musal yàlla nag mu ne haada lii mooy alquran ji hudan ak njubla lii alquran ji hudan ak njubla de alif lam mim dalika kitaabu laa rayba fihi hudan njubla inna hada alqurana yahdi dégg nga wa min qablihi kitaabu musa imaman wa rahmatan kon lii ak njubla ba jinne ya demee dañoo ni inna sami'na qur'anan ajaban lu ci topp yahdi ila rushdi fa amanna bihi kon alquran yàlla mu ni hada lii hudan ak njubla waaye nag walladina ña nga xam ni kafaroo dañoo weddi bi ayati rabbihim ci aaye suñu borom yi tabaraka wa taala dañ ko weddi lahum ñoom day am ñeel na leen azabun mbugal min rijzin ci gu ñaaw am nga rijz kalimatu ar rijzu day tekki léegul ak sobe innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlamu rijzun min amali shaytan kon mbugal mu sobew maanaam mu ñaaw mu bon la leen suñu borom tabaraka wa taala di dencal mu xeeñ xunn la leen suñu borom tabaraka wa taala di dencal waaye nag alimin bu metti lool yàlla nu ci yàlla musal mooy ñi weddi suñu borom ñi weddi alquran yàlla nag mu ni allahu yàlla alladi mooy ka nga xam ni saxara moo fent lakum ñeel leen albahre géej gi li tajriya ngir muy daw alfulka dex ya fiihi fan fil bahri li tajriya alfulka fil bahri gis nga ko allahu alladi saxara lakum alfulka li tajriya fil bahri noonu la gis nga ko mooy allahu yàlla allazi ma ki nga xam ne saxara moo fent lakum ñeel leen gis nga albahara gi ma tee ko moo leen fent lakum ñeel leen alfulku gaal yi
li tajriya ngir muy daw fii albahri ci géej gi yàlla moo fent gaal ngir muy daw ci géej gi waaye nag bi amrihi ci ndigalam lay dawee ci géej gi bi amrihi ci ndigalam lay dawee ci géej gi waaye nag li ma la waxoon sànq dikk na wali tabtaxu ngir ngeen mën a sàkku nag min fadlihi ci ay ngëneel la moom suñu borom wala allakum ngir yéen tashkuruna ngeen mën a sant yàlla seen borom tabaraka wa taala ay waay sëriñ bi wa saxara yàlla moo fent lakum ñeen leen maa fi samawaati mboolem lu nekk ci kaw asamaan lépp yàlla moo leen ko fental yéen day wa maa fi l ardi ak mboolem li nekk ci suuf jamian minhu mboole seen inna fi dalika nee na loolu day nekk na ca la ayatin ci ay kémtaan yu wane ne suñu borom kenn la gis nga ko ba tey li qawmin ñeel ay nit yoo xam ni yatafakkaruuna dañuy xalaat sëriñ bi xam nga gaal bu yàlla ne bi amrihi da nga xam ni yàlla suñu borom tabaraka wa taala gaal ndigalal suñu borom dong la mën a dawee ci ndox maanaam gaal ci ndigalal suñu borom dong sañ loo ci la mën a doxee ci am ndox waaye mënut a dox noonu rek de boo jëloon aw xeer sànni ci ndox mi mu ne carax ci biir nga jël montar bi sànni ci ndox mi mu wàcc portable bii nga sànni ci ndox mi mu wàcc kaamil bi dong bu mu ko jëloon sànni ci ndox mi mu wàcc ci suuf waaye nag nga jël ay bant dajale defar ba mu nekk ay ton nga tàcc ndox mi mu ni deggaaral kooku ndigalal borom bi dong la mën a nekk waaye sëriñ bi laa ilaha illallah kooku ndigalal borom bi dong la mën a nekk maanaam muus ak a waane àggul foofa gis nga ko ba noppi nga jël ay doomu aadama yu baree suuf ci gaal ga ni dégg ba tey nga bëgg a départ gaal ga dem bi amrihi ci ndigalal sunu borom tabaraka wa taala gis nga ko li may faral di wax lu bare xoolal masalan sëriñ bi avion nga xam ne am na ci yenn avion yi dañuy mat 300 tonnes maanaam dañuy mat 300 junni kilo moom avion bi dong 300 tonnes nga xam ne boo ko doon diviser ci ay oto 1 tonne 500 yi day dem ba 50 oto la koy ëpp loolu ay doomu aadama dugg ci biir ba mat lu jege 200 doomu aadama ànd ak seeni bagage dana mat léegi wala 46 kilos wala 50 kilos loolu mooy dugg ci ma njaay la nga xam nga ko loolu mooy dugg ci bug bi ànd ak bagage amee yi ngay yor léegi mu àgg 13 kilos nga dugg ak moom ci biir daaba googu ba lépp pare ñu tëj bunte yi suñu borom ne ko acca jógal naaw loolu nit mënu kaa muusa ka waane maanaam defar nit ki lim ci am mooy ñëw rek daal di junj ba àggal suñu borom ne ko jógal naaw loolu yàlla dong ko man sëriñ bi dégg nga ko de maanaam nit mënta muusa ka waane lu mu garaaw ba defar lii yàlla dong la lii yàlla dong la kon yàlla allahu alladi xalaqa samawati wal ard wa saxara shamsa wal qamar yàlla mooy ki bind asamaan mooy ki bind suuf waaye nag moom mooy ki fent jant mooy ki fent weer sun borom tabaraka wa taala nee na allahu alladi xalaqa samawati wal ard wa anzala min alsamai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum yàlla sun borom tabaraka wa taala mooy ki nga xam ni moo bind asamaan bind suuf wàccee ndox mi mu jóge ci asamaan ñëw ci suuf fa axraja bihi min athamarati rizqan lakum bi ndox mi wàccee ay meññente sax waaw meññente yooyu ndax sun borom tabaraka wa taala da ko soxla bi mu tawee mango yi meññ nañ pomme ya meññ nañ banaana ya meññ nañ gerte ya meññ nañ ba ñor ñebbe ya meññ nañ ba ñor dugub ya meññ nañ ba ñor mu ni tasaaroo ci dëkk bari lool waaye nag yàlla mu ni soxla wu ma ci dara day rizqan lakum yéen rek yéen a ko moom wa saxara lakumul fulka fil bahr mu daal di fent gaal yi ngir muy daw ci géej gi bi amrihi ba tey ci ndigalam lay dawee wa saxara lakumul anhaara mu daal di fent nag ay dex mu bari lool ci adduna bi lépp nag ba tey rizqan lakum mu nekk seen wërsëg rek wa saxara lakum shamsa wal qamara daa'ibayni mu daal di fent nag jant bi ak weer wi ñu nekk ñaari daaba yoo xam ne dañ leen di jariñ yéen doomu aadama yi wa saxara lakum shamsa wal qamara daa'ibayni wa saxara lakum layla wan nahaara mu daal di fent nag guddi ngeen man di dallo di noppalu wal layla wan nahaara ak bëccëg yi ngeen man di dem uti wërsëg indil seen njaboot suñu borom nee na defal naa leen lépp moo tax yàlla mu ne wa aataakum nag laay ji loolu moo ci topp wa aataakum min kulli ma saaltumuhu léegi nag yàlla jox na leen lépp yàlla jox na leen ko waaye nag bu ngeen fi nekkoon naan lan ak lan la yàlla mu ne wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha bu ngeen fi nekkoon naan yàlla defal nañu lii ak lii nee na du ngeen ko mën a matal du mat ndax li yàlla def lépp la defal leen lépp la leen defal wa aataakum min kulli ma saaltumuhu jox na leen lépp lu ngeen ko laaj
kon yàlla suñu borom tabaraka wa taala boo xalamee ni mu def adduna ni mu def yenn yi nga xam ne ñun ñoo ci jariñu da nga xam ne suñu borom ku yeyoo ak jaamu la da nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala kenn képp la sëriñ bi wallahi ndeysaan gaal mënut a daw noonu rek te àndut ak ndigalal yàlla yal na nu yàlla dimbaleel boppam yal na nu yàlla tabaraka wa taala dimbaleel boppam kon ñu yem ci laaya jooju muy fukki laaya ak ñett ba ëllëg ñu daal di jàll feneen insha allahu taala wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum